إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة manika labbay mun ma ñu de dañu xaw muuma manika lu tax mu ni ma dañu bëgg defi course marché ba pour jëndal suñu ay soxna or waaye mun déggunu arab nan la ñuy waxee ak ñoom man leen sama soxna mi ngi ci kaw moom laa àndal na wàcc ànd ak yéen ñu ànd ak ñoom mek ñu fi nekk xam naa leen moom mii laa ci xamul woon mu nekkoon Petrosen daal di dem gis nga geste boobu moo tax ma fasanteeg moom colère mu jàpp ma jàpp que il n'était que directeur de Petrosen ma amoon nag nekk yàqatu xaalis su ma jógee banque islamique de développement ñëw fi vacances ñi nekk bitim réew yëpp xam nañu loolu damay dépenser ba du ma am sax lu ma jëlee taxi pour dem aéroport yàlla def ma ñeme ko ñeme soxnaam itam su ma demee ba banque dam koy woo su ma ko waxee ni que poche bi de dara nekkatu si mu ni ma bàyyi ma yónnee leen sëñ Mbàkke Saaxo waaw yal na ko yàlla yërëm mu indi que il n'était que directeur de Petrosen ñu nekk si loolu ba mu nekk ministre de l'énergie nekk ministre de l'intérieur nekk le premier ministre nekk le président de l'Assemblée nationale nekk le président de la République gis nga anam boobu sama digganteeg moom musul deñ ci àdduna ma am confiance ci moom ñeme ka ñeme soxnaam itam ndax baax ngi man woon bi nga xamee ni nag dugg na ci campagne électorale entre les deux tours mun ma dama bëgg dem Tivaouane booba temps Tivaouane coow li bare na mun ma tum ne dem Tivaouane du ma ànd ak keneen ku dul yow ma ni que coow de am na Tivaouane te sama baay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha li ëpp lu mu bokk ak waa kër El Hadj Malick mooy Tivaouane waaye toog na 40 ans tegul tànkam Tivaouane baayam Seydi Aboubacar moom mooy taw Seydi Aboubacar bi baayam de génne àdduna tegu fi tànkam 40 ans kan léegi nag élection yu ñëw coow am Tivaouane may dellu Tivaouane di fa yóbbu coow mu ni ma duma dem Tivaouane soo àndul ak man moo woo xalif bii tey sam pap sëñ Babacar ñun dañu jàpp waa kër sëñ Moustapha ko mooy sunu taawu baay ndax 20 ans la nekk suñu loxoy baay lu rafet li muy wax yépp ñëpp dégg noonu ko xam na lépp xam na histoire yëpp mag ña ko yar ma woo ko ma ni ko pape man de le président booba temps il n'était même pas président man noonu ko wax le président Macky parce qu'il a été le président de l'Assemblée nationale def ma bëgg yóbbu Tivaouane waaye coow jib na mu ni ma indi ko ñii coow Tivaouane ëpplewul la si Tivaouane ndax yooyu sëñ Moustapha mooy sa baay yaay taaw sëñ Moustapha indi ko ma indi ko ma ne ko lan laay def mu ni ma bu ko indi si sëñ Mansour borom daara ji directement yóbbu ko si sa waa kër si sa maam si Hadj Mari na ziyaare sa maam d'abord su ko ziyaare ba pare nga yóbbu ko si sa rawdu maam sëñ Babacar na fa julli ñaar raaka nga ziyaare ko ziyaare sa maam Abdou nga ko dooraa yóbbu si xalif bi mu ko yóbboo si xalif bi ñu toog sëñ Habib a ngi nii moo doon jottali bés boobu li may raconter c'est l'histoire c'est pas de la légende c'est pas de l'idéologie mais dans le cas d'espèce l'histoire est plus belle que la légende ma toog sëñ bi woo ma ni ma kaay ma ñëw mu ni ma wax ka ni ka am na entre les deux tours ak candidat yi nekkoon en présence sëñ Mansour am fitu ni ma wax ka ni ka am na mu wax ko sëñ Habib wax ma ko ma wax ko si la ma déy ko si noppam ni ko góor gi dee nee na am nga bi mu ko waxee moom si boppam dafa tiit parce que les enjeux étaient énormes ma ni ko góor gi de nee na am nga man xam bi ma xam góor gi
bi mu waxee ni am na rek laa xam ni la chose était pliée. ma toog mu ni ma kaay mu ni ma nanga si tegal ni nga am de neex na waaye amin moo dàq ndax am na amin bu nga xam ne bii soo ko amee soo wéeteek sa bopp daa jëppi sa bopp ni ko loolu bu mu ko fàtte mu ko waaye tey mën naa témoigner que président Macky Sall bii mësu ko fàtte xam na ni am neex na waaye amin moo ko dàq yàlla def sutura ñu dem élection yi mu toog nii ma toog à gauche dans ce qu'on nekk si kanam pendant 3 semaines on a fait la campagne électorale ba yàlla indi ndam mu liggéey bu rafet bi mu liggéey si lii yëpp moom la lii yëpp si ayam la waaye li si gën doy waar li nga xam ne préoccupation Alaaji Malick la woon mooy le problème de la santé bërki dem la visité wallahi hôpital Alaaji Malick hôpital bi sama roñooñ dafa tuuru parce que bi mu koy indi fii pour ñu ñaanal que mu nekk président la j'étais à milliers de penser que 10 ans après dana taxaw gros œuvre boobu mu fa taxaw kon nag président Macky yal na la yàlla fayal boppam témoignage boobu rek laa ñaanoon kalif bi ñëw nga fi jik nañu mais xam nga président Macky lan moo ma jooyloo le discours boobu sam papa Maodo man dama xam si Hadj Malick nitul neen la si xam-xam ba si grandeur ba ñoom ay nitu jàmm lañu su wàkkan maa bi yëpp kenn mu leen entraîné si ay li nga xam ni moom la génne si yow li ma jooyloo mooy liñ ko yàq en tant que citoyen sénégalais mu exprimer son point de vue dans un pays bu nga xam ne bi ku nekk am na droit wax ni kii bëgg naa ko mu ni Macky Sall bëgg naa ko ñu yàq ka lu nekk mu dellu gannaaw waaw mu dellu gannaaw bi mu ñëwee mu répété exactement te loolu mu wax yépp képp koo xam ni kii doon naa fekk xam nga ni moo nekk si moom te xam nga ni itam loolu moo dëgg loolu moo ma jooyloo mais xam nga président Macky lan moo ma jooyloo bi nga ma recevoir il y a quelques jours ci lépp nag si diggalu góor gi sëñ Babacar Sy Mansour dama ñëw nga recevoir ma au palais génne benn photo boo xam ne bii maayoo ñoo ko def en 2010 durant le Gamou de Bargny 2010 nga ni ma xoolal mi ngi tàllal loxoom ma koy ñaanal 2010 mu ñëw di romb benn tante mu leen kii ku fi gàmm ñu ko sëñ Mansour si mu ne sëñ Mansour de sama xarit la à 2 heures du soir mu toog di ma nekk ba 3 heures du matin ma dugg si tante bi en 2010 ñu toog ba gàmmu ji jeex mu ni ñaanal ma ñaanal ko mu ne ma gis nga photo bi musul génn sama téléphone depuis 2010 kon nag tey su fekkee ni lii yëpp xew na nga ñëw di tàggoo si waaw lim la bëgg wax mooy lu tubaab bi ce n'est pas un adieu ce n'est qu'un au revoir waaw góor gi nag moo daan wax góor gi tey ni jamais 1 sans 2 yéen ñëpp fi la ko waxee ngeen déglu ko yàlla dogal na am na 1 am na 2 man sama bopp personnellement su ma neexoon ma wax ni jamais 2 sans 3 mais loolu la yàlla bëgg loolu la yàlla dogal yaa ngi dem nag waaw y a 3 choses qui font qu'on fasse la politique. La première chose, c'est d'être élu. La deuxième chose, c'est d'être réélu.
La troisième chose, c'est de laisser un nom dans l'histoire. ñett yëpp yàlla defal na la ko. Tu as été élu. Tu as été réélu. Tu as laissé un nom dans l'histoire. Yal na la jikk ni la ko sëñ Maodo ñaanale foo jiim rek yal na la fa yàlla jiitu. Yàlla am na ko sañ na ko mën na ko bareele na ko itam. Ma bëggoon day wax boole nga maag Amadou Ba te du tey man Amadou Ba yow yaa ma booleeg moom ma war dem mission à la Banque mondiale en tant que membre du réseau des parlementaires du fonds yi man la damay dem wala damay toog assemblée nga ni ma demal soo demee j'ai un nouveau ministre des finances il est jeune soo demee nga encadré ma ko sa banque islamique développement jox na ko 100 milliards dama bëgg au moment de la signature de ce contrat nga nekk si wetam bi ma demee ma fexe ba xam ko ñu signé les 100 milliards ma nekk si wetam. Je dois témoigner, monsieur le président, depuis ce jour-là sama relation ak Amadou Ba fekk naa ko à Lima en 2015 fekk naa ko à Jakarta en 2017 au nom de la Banque mondiale yëpp mu représenté fa wane compétence am ma fekkee que Lima ñu def une grande conférence sur l'énergie non renouvelable mu am une position technique depuis lors nag xeetu teraanga bu nekk yàkkal na ma ko yan na ko yàlla yan nay muuram di wërsëgam ni nu yàlla boole woon ba nu reyaat yi yan na nu yàlla gën boolewaat. Vous avez le privilège de l'antériorité. Ani musale ndar lenu faxe sama mam musale moyenu falisu mawda jugendar buti dar lay mam amen lenu jor mam amen lenu jor mam amen lenu ku ne xam na ne yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax